ana ngi daan wax mënta nekk sëriñ Babacar Diop ne ah kay lu mën a nekk la lu bees tàq di garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance ñu di ko wax néew kattan waaye tey di dëgëral awray góor te it di koy yokk foofee la coow li ne sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi day defar man yu góor waaye tamit lii nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc ma ne ko sëriñ Babacar Diop ndax foofee nga yem mu ne ma ah déedéet indil naa leen ndomb bi ñuy dippee isdul jalit mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay ci wàllum cat daal bu rayul sembal waaye sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbal ci ngelawu seytaane di toj liggéey barke rasulillahi sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution dama ne neexul ba neexul waaye waajaa ngi nii sëriñ Babacar Diop mi bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko fekk ci diwaanu rond point case ba numéro téléphone bi ci 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي di nuyu mbokk internet di góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu waa Sénégal di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi suivre chaîne bi di Serigne Babacar Diop TV tey damay indi secret boo xam ne day may kashfu secret boo xam ne dafay dox ci wàllu lépp loo bëgg a suñu borom mu réel la ko wa hiya minal mujarabaatu shaxsiya loo xam ne lu ñu jarabu la ba mu joxe résultat mu ne wa indama tasalla ila mubin awal takaaru lafzul mubin hadadu wa huwa 102 mara soo gisee may indi directement rek lim bi ci français dafay gën a yomb mu koy indi ci arab pare indi war ko ci français mu ne secret bi ci suratu Yaasin képp koo xam ne bii bëgg nga am kashfu ba suñu borom di la wan yu nëbbu yi ngay xam lu bëree bëri ci mbiru say mbir wala mbiru jaamu yàlla yi mu ne suratul Yaasin ngay jàng boo agsee ci mubin bu njëkk bi xam nga baatu mubin mooy jàpp 102 te suratul Yaasin am na juróom-ñaari mubin boo agsee ci mubin bu njëkk bi da ngay takraar baatu mubin 102 boo ko takraaree 102 nga eggali jàng saar bi mu ne waxinda ma tasalu ila mubinu saaniya takraaru lafzu mubin 204 chaque fois da nga koy multiplier par 2 boo agsee ci deuxième mubin da nga koy multiplier par 2 léegi 204 ngay am moom ngay baamu baatu mubin soo agsee ci ñetteelu mubin bi daal di koy baamu 408 àggale saar bi soo agsee ci cinquième mubin bi nga daal di koy baamu baatu mubin nga baamu ko 510 soo agsee ci mubinu juróom benneel bi nga baamu baatu mubin 612 soo agsee ci dernier mubin bi muy saabiya bi da nga koy baamu 714 léegi soo paree nga eggale saar bi mu ne suma tatamu sóoratu suma taxul tawakkalu yaa xudaama hazi suura sharifa wal ismu sharifa wakshifu li an xaqiqati amra an xaqiqati amri léegi na nga daal di dugal soo paree nga daal di jàng ñaan googu nga daal di indi sa aajo da nga bëgg suñu borom wan la ko léegi soo paree mu ne summa tusalla ala sidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi hazi siixa mu ne soo paree da ngay def salaatu ala nabi bi ci yoon wi ñu indi ila an yaxlubu alayka
ila an yuxlaba alayka nawm wa hiya xarni mu ne soo paree nga àggale ci saatu nabi mais yoon wi ñu indi nag boobu saatu lay doon ba keroog mu lay gaar nelaw kon soo ko dee def soo paree ngay def salaatu gi xam naa nag guddi mooy gën sa kër bi di ko def guddi mooy gën nga xam ne soo paree da ngay téye salaatu bi di ko def ba keroog ngay nelaw salaatu gi mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin salaatan tuxrij nii biha min zulumaatil ham wa tukrim nii bi nuuril fahm wa tudihu li mastakala xata afhama fa innaka taalamu wala ahlamu wa anta alamul xuyub loolu mooy salaatu bi nga xam ne moom ngay indi soo noppee soo defee yaasin ba nopp bu ko defee soo ko defee nii suñu borom dana la may kashfu ci li nga xam ne yaa ngi ko soxla wala mbir yi nga bëgg a gis suñu borom dana la ko won insha allahu taala kon loolu lañ indi woon loolu leen ko la def waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ana ngi daan wax mënta nekk sëriñ Babacar Diop ne kay lu mën a nekk la lu bees tàq di garabu kur gi di faj yow mi amee impuissance ñu di ko wax néew kattan waaye tey di dëgëral awray góor te it di koy yokk foofee la coow li ne sëriñ Babacar Diop ne je lance un défi day defar man yu góor waaye tamit lii nga xamante ni moo di cité ak hémorroïde da koy dindi ba mu set wecc ma ne ko sëriñ Babacar Diop ndax foofee nga yem mu ne ma déedéet indil naa leen ndomb bi ñuy dippee isnul jalit mu ngi dox ci wàllu rab ak cuuraay ci wàllum cat daal bu rayul sembal waaye sëriñ Babacar Diop ne itam dina la dimbal ci ngelawu seytaane di toj liggéey barke rasulillahi sëriñ Babacar Diop daal mooy borom solution dama ne neexul ba neexul waaye waajaa ngi nii sëriñ Babacar Diop yow mi bëgg a jokkoo ak moom mën nga ko fekk ci diwaanu rond-point case ba numéro téléphone bi ci 77 755 24 24 wala beneen numéro bi 77 864 25 89